asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dem fàttali yéen a ngi seen programme mu naan ni développement wala idée de business muy dernière vidéo de la semaine ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar comme ni ñu koy waxee toujours ñi nga xam ni soxla nañ ko personnellement bëgg fa dem mën nañ ko envoyer message WhatsApp ci numéro bi nga xamante ni moo nekk ci suufu vidéo yi waa ci écran bi. professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la vidéo tay bi nag dañ ñëw ci li nga xamante ni mooy rubrique économique bi lay ñëw muy développement maanaam suqaliku. am ni nit ñi dañoo war a suqaliku bu baax a baax a baax bu ko defee jàmbat yi dana wàññeeku voilà parce que fekk suqaliku amul rek nit ñi dañuy jàmbat di wax voilà te réew du nekk ci jàmm fekk ñu ko dëkkee suqaliku parce que day bëri ay mer ay affaire ay te yooyu après mooy indi comme yi fi amoon ay manifestation ay yàqate parce que dafa am ay mer yu nekk ci nit ñi ñu koy bëgg a génnee te ñaaree façon bi ñu koy génnewee du baax soit ñii saaga lañ koy génnewee ñii yàq lañ koy génne te loolu benn baaxu ci voilà bu nit ñi suqali xaw nag yooyu day wàññeeku voilà moo tax suqali ko am solo tey nag professeur dañoo bëgg a ñëw ba léegi ci ñi nga xamante ni maanaam amuñu liggéey ay chômeur lañ te ay opportunité am fi yoo xam ni comme ni ma koy waxee rek réseaux sociaux uni na ko ak internet bi ak sa nouvelle technologie te ñoom amuñu xam-xam boo xam ne mën nañ koo jàngale comme ñi ñu doon wax kay bi passé mais te bëgg nañoo business ñooñu lan nga leen di mën a conseil waaw sëñ Pape defe naa ñaari vidéo yi mooy bii ñuy waxtaane nii waaw ak bee passé defe naa ñaari yooyu ku leen cumulé ku leen boole ñoom ñaar seetaan leen di nga war a génn ci ndóol dëgg la parce que bee yaa ngi ni ki nga xam ne am na xam-xam wala am na compétence wala am na loo xam ne moom xam na ko benn don dëgg la mu génn di ko jàngale kon kooku solution réglé nañ ko fii mais ki nga xam ne nee na moom amul benn xam-xam mënul jàngale dara comprendre léegi moom it nan lay def ba génn ci ndóol donc mooy vidéo bi ñuy def léegi kooku liñ koy wax mooy kooku moom dafa mën a jaay la mën a def ci réseaux sociaux yi li muy jaay moom comme ni ñuy wax dropshipping defe naa lañ koy wax miinu ma ko baax na yaa ma gën a maîtriser yooyu waaw mooy jaay marchandise boo xam ne yow moomoo ko waaw kay moomoo ko doo stocké bu la neexee non waaw léegi yow exemple man exemple tey nii pas pourtant loolu sax war nañ ci mën a liggéey parce que comme man tey exemple pour ma jox exemple maa ngi defar diw bopp waaw am naa ay diw bopp am na koo xam ne xëy na moom bëgg naa jaay diw bopp yi may defar man léegi moom du stocké du defar moom du defarul stocké wu day jël benn wala ñaar rek publicité ci ay chaîne am waaw di wax li muy jariñ suñ ko contacté soit mu ñëw ci man jël dem jaay wala ma envoyé ko mu dem jaay wala ma envoyé kooka direct moom mu am ci dara nga xam ne moom dina jaay te du stocké maanaam du soxla ay magasin yu muy stocké du soxla produit bi muy defar du jënd sax mën naa am sax nu muy demee du jënd coordonné rek benn échantillon nga koy jox moom mu publicité waaw boobee kii neex woo la waaw livreel diw nga livré diw bu diw fayee nga jox ko lim ci am waaw jeex na boobu boo gën a yomb de pas loolu dropshipping version Sénégal ndax defe naa ni loolu kuñ ko wax bu pa war nga cee mën a liggéey si yomb na nag franchement boo gisee ku la ko nangul waaw si mais nag xam nga li tax ñun ak tubaab bi bokkuñu mooy tubaab bi dañoo jub waaw te ñun dañoo xaw a dëng day am tam des fois waaw nga jaay nit mu naan la waaj ba ma demee fayu rek waa kay jaar rek waa kay bañ laa fay wala yi demee noonu waa kay loolu mooy suñu problème mais démarche rek bañ a basé ci loolu waa kay boo amee fukki nit yu la ko nangul dina ci am juróom-ñaar yoo xam ne dinañ def normal quoi parce que yaa ngi leen di dimbali si njaay bi waaw ñoom ñu lay dimbali si ay revenu win kii la quoi loxoy kajoor la quoi day wax ci waaw loxoy kajoor non xam nga Sénégal yéenantee rek dina dem waaw mais bu fekkoon tey koo koy defal exemple moom dina koy jëlee comme alalam téye ko def ci àqam te xam ne yow yi liñ ciy am sax moom moo ëpp la li mu ci am lu réussir lay nekk exemple yow defaroo produit xamoo nu ñuy defaree produit yow da ngaa ñëw rek wane comprendre wutoo magasin buy stocké defoo dara da ngaa toog rek benn nga ci yor wala ñaar peut-être wala bu waree ba bari 5 nga ci yor nit ki bu la woowee nga ni ko xaaral daal di wookee mu envoyé ko livré ko nga ne ko livraison bi ñaata la ñu fay ko jeex na donc kooku soxlawul compétence soxlawul dara chaîne TikTok wala chaîne YouTube publicité jeex na lañ soxla waaw moo xam diw bopp la moo xam sac la moo xam yëre la moo xam marchandise bu mu mënti doon moo xam télé la wala frigo la wala yu demee noonu donc bu la neexee nga def noonu su la neexee nga dem ba ca
kay defar kay jaay télé. ngay filmer ay meuble wala télé. waaw magasin yi. dugal buñ la joxee nga jël sa part. jax kee client boo indi am ci dara. rango wala parking oto yi. waaw wala oto nga créer sa page. waaw voilà njaay voiture. njaay voiture dem ci parking yi di filmer oto yi wax oto bi li ci nekk ban année la moteur bi. wax yëpp parce que boo xoolee ko contacté nga yóbbu waa njaay ko mu jox la sa commission. waaw mooy courtier ñoo yem rek. courtier yi jaay terrain moom la. noonu la demee ñi jaay terrain amuñu terrain. am na tur yee wuute rek. waaw tur yee terme yee wuute selon plateforme yi ngay utiliser. waaw mais même chose la. même chose la même chose kii jaay terrain. ñu ci bëri amuñu terrain. pourcentage la lay am. pourtant mi ngi jaay ay terrain. waaw noonu la demee. si c'est la même chose. moo tax ma ni TikTok bi ñi ci nekk ñëpp waroon mën di liggéey. mais Sénégal xamuñu loolu foo ak caaxaan ak wax rek lañ nekkee xuloo. dëgg la ay kaa rek. la ñuy kii mais TikTok bi ku ci nekk. waroon nga di mën a yeewu di am lu mu bon. loo fajalee sa bopp sa soxla. dëgg la mën nga dem nag ba affaire yi ëpp la doole. nga nekk ci millionnaire. si bien sûr. comprendre mais loo gis waxtaan la exemple ñun ñoo ngi defar ay produits diw bopp. ñu ngi defar ay saabu. waaw donc nit mën nañoo contacter ñu jox ko livré muy jaay. waaw bien sûr. waaw mën naa dem ba loolu nekk business am. si saabu mbër boofu yaa ngi fi saabu lan. loo xalaat lu ñuy jaay rek mën nga ko jaay rek mën nga ko def. voilà dem ci jaay ko du tissu yi di filmer tissu yi. waaw dem di defal promotion. école nit jëndee nga boole leen mu jaay ko mu jox la sa wàll. waaw école bi fourniture yaa ngi fi. kay yaa ngi fi. voilà saag yaa ngi fi yére yaa ngi fi xale dàll yi ainsi de suite. donc mu ngi noonu. képp ku yor téléphone ak connexion internet noonu la mi ngi mel yaa ngi yor benn tànku ban bu tooy. loo xalaat imaginer mën nga ko ci def. voilà c'est aussi simple que ça léegi nag bu fekkee ne yow da nga téléphone yor connexion internet maanaam amoo idée wu loolul suba ba ngoon nga nekk ci TikTok di seetaan ñuy fecc ak di seetaan ñuy dof-doflu xam nga Sénégal fa bëri la ñuy def comédie dof-dof yooyu quoi. ñuy def yëpp dof-doflu yoo xam ne doo jànge benn leçon. ak ñoo xam ne yu bon la ñuy wax ak ñoo xam ne ay vidéo challenge rek lu nit waxaan jël ko di ko répété comme ay perroquet. waaw challenge ay perroquet la comme ay perroquet. li day wax dara junni nit ñëw defaat vidéo di répété même chose. nit sol benn yére dof ñu ñëw jël même yére wa ñoom sol ko ñoom ñëpp di répété même chose. loo xam ne yow yooyu la ñuy def. te fekk yow instant boobu yaa ngi yor entreprise ci sa loxo. téléphone connexion entreprise la professeur. entreprise la. li waaj a waxoon borom xam-xam bay nekkoon États-Unis mais dama nekk d'origine fële mi ngi jóge woon iranien la. moom moo créé li ñu naan ay écodome moo ko defar. fekk waa NASA doon ko wax dañoo bëgg mu defal leen benn projet architecte la. projet boo xamante ni maanaam bu ñu demee ba Mars nga xam ne ay nit rek ñoo fa dem te yóbbuwuñ benn matériel ñu mën a fexe def fa ay dëkkuwaay. mu defal mu créé loolu li ñu naan écodome nga xam ne tey bu ñu doon dem Mars bu ñu doon yóbbu ay xott saako. bu ñu demee moom wax na leen nan la ñuy def ba defar fa ay kër. mi ngi ko inspiré woo ci militaires yi jàllu suuf yooyu ñu daan teg bu ñuy guerre amee jàllu suuf ñuy teg ci làqatu pour boo dóoree bal yi mu dal ci. ci loolu la inspiré woo fexe ba defar ay xottu saaku ak suuf mu fexe ba defar ci ay kër. yoo xam ni du am toit du am bant du am fer du am dara te du daan. comprendre kooku moo doon wax li may waaj wax li muy wax beneen borom xam-xam moo ko wax mu ko doon nettali mu ne maanaam suuf su fekkee dafa nekk ci loxo yi ku xam. mën na koo soppi or. loolu la waxoon mu ne suuf mel ni mii. su tegee ci loxo yi ku xam. mën na koo soppi or. effectivement loolu la waxoon. te loolu yaakaar naa nit mën na see jàng lu rëy. voilà téléphone yi itam nañ ko jàppee noonu téléphone ak connexion internet bu nekkee ci loxo ku xam. mën na koo soppi or. voilà loolu gars yi nañ ko xam bu baax a baax. loolu laa ci bëggoon a joxe comme participation. macha allah léegi nag à bon entendeur. kon professeur. yaakaar naa bi moo nekkoon dernière vidéo nag de la semaine. kon xam naa dañuy jox gars yi rendez-vous. semaine prochaine incha allah rabbi. entre temps ñu bàyyi la nga tàggatoo. balaa ngay tàggatoo nag ñu lay ñaanal wér-gu-yaram. amiin ñu ak tal saa su ne nga mën a tal ñëw di def ay émission yàlla defal la wér ak wérle ak njaboot gu barkeel yokk xam-xam bi yokk tam li muy def ci poos yi ci barke Oustaz Alioune Sall comme moom moo koy ñaan waaye moom day ñaan ko moom yaakaar naa ñaan bu baax la bu baax la bu nangoo moom Sénégal gi yëpp dina baax ci ñoom yàlla may luñ def ci poos yi waaw comme ni nga waxee rek Pape di tàggatoo rek di jéggalu ci gëj a def vidéo bi ñaari semaines yi yëpp ñu nekkoon ci ay farata daanaka yoo xam ni mënul ñàkk ba tey sax nekkoon nañ ci farata waaye nag dama ne moom duñ tegale ñetti dimanche bu ko te defuñu vidéo kon nag mel nag sant yàlla parce que li may faral di wax rek engagement boo ko jëlee
ak ay nit fexeel ba respecté engagement bi dëgg la lay tax doo ko respecté na nekk lu ko jar dëgg ngant lu mag sax am na ngant yoo xam ne ma xëy na di nga ko mën a sëgg mais am na yoo xam ne kenn mënu ko sëgg donc loolu moo ñu téye woon ñaari semaines yee rek ndax dafa ñu woon vidéo mais incha allah bu yàlla defee jàmm dinañ ko continuer waat bu neexee jërëjëf